Senghor daf ma doon tooñ yónni Doudou Gueye médecin ci man ni ko waxal Cheikh ni ko s'il le veut on va se battre. Booba kenn mësagul gis parti bu juddoo ci daara te la ñu defe suñu parti bi ñaari weer la am élection yi ñëw ñu battre Senghor pour wax la ni nit du xeeb boppam waaw mais itam gérer réew mi taxul woon ndax ñu gérer le réew moo gën nga gérer réew amul werante te kilifa yi ma ko wax duñu juum mukk ba ñu ne sàcc nañu victoire PSS kilifa yu màgg ma gis ni ma moo gën ni ma ndax réew mu tubaab bàyyi bees ku ko géré bu njëlbeen ga neexee it mujj ga du neex moom la wolof di wax ni musiba bu dee door dafa neex waaw musiba su dee door dafa neex waaye soo demee ba ca mujj ga ca ngay yëg wextaan wa